li nga man képp nga ciy def kon keneen ku mën a doon it la nga man rek ngay def ci moom bu boobaa nag lam ci sàkkoo tuyaaba mooy def ko ak muñ def ko itam ak ngërëm ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digg na ñaari nit aljanna nee na jigéen a ngi joo xam ne dana dem aljanna jigéen ñi mooy kan mooy ki nga xam ne nii dafa seede ni yàlla duur la woor julli julli juróomam woor weeru kooram aj néegub yàlla topp jëkkëram nee na faaw mu dem aljanna ñu ni góor gi itam dana dem aljana teeg mi ngi respecté jabaram di ko dundal di ko wodd di ko digal lu baax di ko tere lu bon ba noppi nag yërëm ko xool ko bëtuk cofeel kooku faawu mu dem aljana moo na ànd boobu it danañ ci am bénéfice yàgg danañ ci am bénéfice yàgg waaye bu kenn wàccee yoon wi la yàlla digal yàgg dootu ci am bànneex dootu ci am dund ci jàmmi dootu ci am bu boobaa la leen lislaam doon wutal ñàkk nañ ko te mooy rahma wal mahabba mooy yërmane ak tofeet gi nga xam ne ci la ñu war di dund ba kere seen àddina di jeex te loolu lañ doon doyee ci kaw suuf kon nañu fàttaliku loolu bu baax kon noo ngi dénk sunu bopp di dénk mboolem ñi nga xam ne ñu ngi nekk ci immigration di liggéey ñuy delloo seen xel ca fa ñu dëkkoon di delloo seen xel ca seen bàyyi ak seen maam ya nañu doon dundee di tiitaroo seeni valeur ya nga xam ne moom la ñu bàyyi woon Sénégal di ko tiitaroo di ko kañoo di ko yor loolu mooy li nga xam ne nii moom la ñuy nawe doomu aadama moom la ñu nuy nawe ëllëg te moo nuy texeel tey ak ëllëg maa ngi fàttaliku li nga xam ne addina bépp dañ koo ñeeyee nit dañ koy ñeeyee nit yenn pays yi nga xam ne kenn mënu ta taxe fexe fexe ba ñu adapté wu ci dundinu jàmbur addina bépp léegi dañ leen di waxtaan mu ngi fàttaliku benn cérémonie bu ma sana am Riyad ci Arabie Saoudite moom la ci Arabie Saoudite ñu war caa dem benn Égyptien boo xam ne sama xarit di waxtaan ak man ni ma bis sàngam danañu joxe foofu ay médaille pour yéen ñi gagné woon ci benn concours da nga ca dem mu ne ko ma ne ko damay dem mu ne ma waaye maa ngi lay ñaan booy dem na nga fexe ba bul sol solum naar te moom naar la waaye li muy doon naar mi ngi may tere ni ma cérémonie boobu nga xam ne xeet yépp dafay daje na nga sol solu sénégalais kon moom mi ngi muy fàggul ni ma war na maa doon ab sénégalais bu may taxaw ci kanamu ajuna bi xoolal jooju jikko ju rafet jikko jooju fekk na jubluwul col gi rek ndax col du dara waaye mi ngi jublu jikko ji mi ngi jublu jikko ji nga xam ne nii war naa ko fa yóbbu doon fa ab sénégalais naf sénégalais bi nuyoo war na maa nuyoo noona na muy waxee war na maa waxee noona na muy defee war na maa defee noonu bu boobaa dama faa teewal aw askan wu mag kon bislaam loolu mënu ko jëkk a digal loolu mënu ko jëkk a soññ bi mu ci def kon lislaam noonu la meloon ba bisub tey fu ñu seen jullit ci àddina bi war nañoo xam ne kee ab jullit la kee ku baax la kee ku mel nangam la waaye jullit wërisu koo xool di tiit wërisu koo xool di jàq ndax jullit mi ngi jóge ci baatub islaam baatub islaam li muy tekki mooy salaam mooy jàmm kon àddina bi bu ñu doxee ba bëgg a jël ni jullit yi ñoo yore musiba yi jullit yi ñoo war a yore ay yi kon bu boobaa la muy tekki mooy ñeneen a ci dugal seen yëf waaye du lislaam lislaam moom léppam jàmm la lislaam léppam téewal la lislaam léppam yërmande la kon jullit tigi dafay am yërmande yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la ko yàlla doon tagge fa bima rahmatin min allahi linta lahum walaw kunta fadan xalisa alqalbi lan faddo min awlik yow yonente sallallahu alayhi wa sallam yërmande ji yàlla sotti ci yow tax na nit ñi nooy ci sa karam waaye boo bonoon xol wala ngay fayyontoo wala nga gaawoo mer wallahi nit ñi danañu tasaaroo bàyyi la fi kon doomu aadama mënee su leen dajale lu dul ci yërmande mënee su leen dajale lu dul ci jéggle kon doomu aadama day melawoo noonu kon àndandoo yu ànd faaw ñuy jéllale àndandoo yu ànd faaw ñuy jéggle waaye yaa ma waxoon nangam lu tax nga waxoon ma nangam lu tax nga def ma nangam dégg naa nangam loolu képp ku koy dunde ci ab ànd moo xam jëkkër ak jabar la moo xam nite xarit la booba àndandoo dootul àndandoog lislaam àndandoog lislaam mooy bu waaja tooñee nga jéggal ko waaja dafa woyeen ni boo demee ci benn téere bu Serigne Touba liggéey bu ñuy woyee naaju xadayl xaaji ma nga fay wax ni duma ku loo maanaam duma mere nit nit duma wax lu ma gëm ni lu bon la ci man ndax li ma gëm mooy ni fu ma rombee nit muy wax lu bon ma ni waxuma xam naa keneen lay wax damaa bokk ak kooku tuur wala qad amurru ala laimi yasubuni fa madaytu summa taqultu ma yaani ni nee na bu ma rombee koy wax lu bon ba tudd sama tur damay gëmal sama bopp ni tur woowu du man keneen la ku bokk ak man tur waaye du man boobaa nag dundin woow kooku ci mu dundal faawu ñu nekk ci jàmm ki nga xam ne loo ko sànni ci kàddu yu ñaaw mu ni jubluwuma ci keneen la ci jublu xëy na kooku faawu ngeen dund ci jàmm kon doomu aadama day rafet njortu di rafet njortu ci ay bokkam di rafet njortu ci ay dëkkaaleem di dimbali ay dëkkaaleem di dimbali ay bokkam di dimbali ñu néew doole yi
di yeureum rak yi di wegg tam mag ni nit ku dundé ni sa jamm ngay am ci adina jamm ngay am ci al-akhirah ba Serigne Touba yi message lolou def ni adina ñet nit ci nek ñet nit ni bu ci kenn ku nek samé sa ak jamm kepp ngeen di dund moy bo dajé nit ki ben mu mag la wala nga mag ko wala muy samorom sa mag dang ko wara respecter sa rak dang ko wara yeureum sa morom def ko ni sa bop néna li bu amé kay ay dootu jogé fen lolou mo depp ak wax yaronte sallallahu alaihi wasallam di mu wax ni al muslim man salima al muslimun min lisanihi wa yadihi yaronte sallallahu alaihi wasallam néna julit bi may mëna tudd julit nongu ak yuridam moy ko xam nit ni mu ci lañ ci loxom moy du lor kenn ci loxom dessu degg mu ko ni mo door nangam mo jam bi abada néna mu ci aw lam ni du jëw nit du xass nit du rambaaj du fen néna ku mel ni moy julit parce mbolam yi ci dess yépp da fay génné nit ak ñu waxon nañu rambaaj ni mu mel yonent néna du duggu aljanna waxon nañu jëw ni mu mel yalla néna mo lek mi de yam fen mom la ci gëna bon nga xamné ni moy wax lu amul borom xam xamé dañu wax ni nit ci sa bu fené fen wi da fay yegg ba ca aras aras mi nga xamné mo sut ci aduna bi di yéné daal ni yegg leen ni man may fenu diiw dekk sangam diiw doomi diiw diiw ci dekk sangam moma fen legi bama ak yel nako yalla rebbal len nako yalla rebb ko malaay fi rebb ko kofu musiba mun ko gëna reey kon fen baaxu lolu bokku na ci ñu di fen yi nga xamni ni bu amé aduna bi da fay daal di tukki kon nit du wax lu amul nit du rambaaj nit du jëw nit ku baax du def lu bon bu ko defé lorna ay nit ci yaram ci lambañam lorna ay nit ci yaramam te julit ba nga xamni mom la yonent doon wax neena du lor kenn du lor kenn ci dolem du lor kenn ci lambañam du lor kenn ci ay bëtan kenn ku nek jamm la lay yéene jamm la lay defal jamm la lay waxal fu mu seeni aw yi mu jël ci yow mu bëgg ko mu gaaw ag fu mu seeni aw ay wu jël ci yow mu xëcc ko lam ca man ba dootul aksi yonent sallallahu alayhi wasallam digël na lolu julit yi man wa aminkum munkaran falyukhayyirhu biyadi fa in lam yastati' fa bi lisani fa in lam yastati' fa bi qalbi fa dhalika ad'afu al-iman yonent neena ko fi gis lu baxul way way dindi ko ci sa loxo am nga carton dindi ko gis lo xamni ni baxul sa carton munu ko dindi dindi ko saw lamay bu ko saw lamay mën ta dindi na la nakari kon nakari na ma baxul nakari na ma yalla dina ko fay nit te lolou neena mo gëna neew ci ni def kon yalla nu yalla tek ci yoonu ñub jubal nu jubal xet wi te band bi tam ñukoy dindi ñep ñu bokku nu ñaanal yalla defal nu ci ndam defal nu ci xewal ku ko jeri ñoy tam yalla defal ci ndimbal yi nga xamni ni moko aari ci rek ngir bëgg dindi julit yi yalla nako yalla jox yool bobu pour ñu dimbali ko yi nga xamni ni ñokay wéccax ni tam ngir wu ci am komit ñu ragal ci yalla ba lamu leen di jaay ñu yam ca bañ koy kofi ndax loolu itam bokku na ci li nga xamni l'islam daf ko téré ndax doomu adama ji nga xamni dafa jënd matériel bu cher di liggéey di dox ci mbedd di jaar ci taw ngir jëri ay image image yi ñëw defar ko ba mu jekk ñàkk ca lu bari ñàkk ca temps bu bari nga toog benn barab yow daal di koy dugal ci asmasi mu daal cee roc ci lu mat fukk ak nangam wala mu roc ci ay téeméer nga toog fi nga toog la mu doon am te jeex loolu itam àq la kooku bu ko tubaab yi dee tere yi ñooyey wareesoon na koo tere l'islam daf koo tere woon l'islam ba muy digle njaay wala moom bokk ci woon kon yal na yàlla dimbali ba teg ni ci yoon yoon bi nga xam ne moo yoon l'islam yoon bi nga xam ne ni moo yoon julit wala nekk ay julit ci bi assalamualeykum di gërëm sëñ xalifa ñuy aari ci ray al sëñ sëñ ibrahim ak mbokk yi fi teew di leen gërëm ci nganale gi ak gàttandu gi ak yitte gi di leen invité nag insha allahu taala ci sénégal ci daara ju mag jooñu nga xam ne nii dañ fay jàngale alquran mu nekk internat mu nekk ci unité 15 numéro 72 insha allahu taala téléphone am di 638 58 84 képp koo xam ne nii yitte woo nga dara ci l'islam insha allah ay borom xam-xam nga fa yoo xam ne bokku ñoo man ñoo moo xaw a tane danañu leen labiré ci lépp lu ñu bëgg ci diine ñu di leen ko jërëjëf bu soobee yàlla jërëjëf. Yeah.
Timber.